asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu di bég lool ci yónni gi ñu leen fi yónni ak dox gi ngeen di dox tànki mbokk ak tànki wëllëre ci sunu digg ak sëñ Abdou Lahad ndax moom moo doon sunu lépp ndax man maag sëñ Amsatu da doon sunu wëllëre woo xam ne wi benn la noon mun toogee sax dafay ñëw yebal ci otoom jël si mun amee ñetti fan ñu gisul rek daal di jël si am nañ fa ay weer sax lu mu daa def lu it woonu dina ko def loo nga xam ne kilifa gu fi bàyyi ko la mu dina ko miraas loo wala mu dina liggéey loo ginnaawam ba am bis sëñ Amsatu soxla ko ji fi ñëw bëgg ànd ak waa Daaru ak mbooloo mu bari ban demee sëñ Amsatu def ko nisaam boo xam ne bi daa wut koo xam ne kii ba demee mooy wax ci borom Daaru am koo xam ne kii mooy wax ci taalibe gi am koy wax ci li nu tax a jóg waaye ba mu tàmbalee wax ba nga xamante ne bi sëñ Amsa jox na ko yem indi addiya ba noppi ak lamaan lépp kam waxloo Omar Diop la tudd ci ñi sañ ci dëkk bi la bokk te ko sëñ bi fonkoon na waaye ba mu jógee bay bëgg a wax sëñ Abdou Lahad da ko tàllal loxo ni ko noppil Ceerno moom bu ci wax dara ndax wax ci sama digg ak moom mu jëm ci man fii ma toog moo tax ma toog fi ginnaaw moo tax ma toog fii ma toog nag ba ngeen dima fekk si loolu doy na ay wax doy na daraja mu ne su ko weesu waaw wax ko kay bëgg a wax muy Omar Diop mu daal di noppi mu nuyu ko ba noppi jox ko la mu ko jox xamoon nañ ci ay jikkoom it ak baax goo xam ne gii ak mu xel moo xam ne mi ak bëgg gu bëgg borom daal bëgg koo xam ne gii musuma ji sax ku fa yegg daal jàng xaw naa kii yes daf waaye taxul nu gis ku ma sa yegg foofu waaw bokk na ci ndimbal yu mu daa dimbali nit ñi am na bis fi may tàmbalee daara joo xam ne ji fii la nekk muy sëñ Matar Lo sëñ Modou bi xam na ko daal bi àddina de dox ba yàgg yàlla def amatul lu mën a yore daara ji mu bind leetar ñëw ci Abdou Lahad wax ko ni ko leetar mu ko joxe leetar bi ban demee ci biir maa ngi moom ak sëñ Amsatu ñu waxtaan ba yàgg mu ne ma Basiru seen góor gi jóge Daaru nga wax ni mu mën a jàngale ak lim liggéey ci yoon wi nu mu demee mu nettali ko ba yeggal ni ko nag waaye dama bàyyi daara da ca ndax li ma yoroon jeex na te mënuma leen a dundal te seeni bàyyit ak seeni kilifa joxuñu leen dara waaye nag damay bàyyi moo tax mu bind lettre bi ku ma ciy dimbale wala ma bàyyi ko bi mu ñëwee sëñ Abdou Lahad daal di woo Aliou si li mu yoroon magasin bi ni ko jox ko ñaar fukki bëri ko pepp ba nga xëy ne bi jox na ko sëñ Amsa ni ko da nga sonn ndax ren de at mi dafa tawut tool yi daal nekku ci mu ni ko waaye lu la war moom du la wàcc mukk man nag ku ñëw lu nan ko dimbalee waaye nun dañoo defoon ni boppam rek lan defoon noo daa bokk añ di bokk reer di bokk lépp maa ngi moom ak sëñ Amsatu def nañ ko diir bu yàgg lool bu ne Touba Belal
woosinu bu nee Tuubaa woosinu loolu nag tax na bu ma sëñ Sidi waxloo ci bisam noo man def daa ci wax dara waaye wax ji dama ko mënatul yéen am nañ xam nañ ci lu bari loo xam ne buñ ci doon wax yaakaar naa ne guddi gi dana sori lool waaye nag man gi yëggatu ji yéen ji yegg na ci waaye man gi yëggatu ji bokk na ci ak tabam lu ko waaye laaj te da koy def na mu ko bëgg man yoroon na sax loo xam ne da ngay defe ne ab yell la ndax mas na noo toog ci mbaar moomu ab daayira bu mag a mag a mag ñëw fi bañ indee lañ indi mu di ko wàññi mu bari lool ba daayira ba ñaandu ba dem man képp maag moom mu toog fa am ci ñaankat yi koo xam ne kii da ko wut ci rek di ko joxoñ di ko wax nu mën a ñaaneek ak nu mën a waxe mu ni bas ma dégg nga waa ji duñu song ma ni ko déedéet duñu song nag de duñu song de mu ne lii ko dóorut waxam ji ko dóorut mu ni ko diw damay bañ a jaar ci tur yi diw bul yegg si de bul yegg si de mu ni ko jëm ci moo ci yow jëm ci moo ci yow am nga sa kër diir bu yàgg boo xam ne bi gisoo ma xamoo ma léegi bi nga doonee sëñ Tuubaa nag mooy tax ma ñëw ci yow si sëñ Tuubaa laa jëm si boo dee sëñ Tuubaa ma yegg si boo dul sëñ Tuubaa ma wàññi ko ndax amu ci yow soxla mu ne ko yegg sil ba mu yegg see la daayira ba joxe woon lépp da ko yëkkati jox ko waa ji mel ni ku daan nag rek lu fa ne rek ma ne ko sëñ bi yaa ngi joxe li ñu lay jox lépp di ma ne ginnaaw sëñ Tuubaa ko moom mu ñëw ni ma jëm si ma ci yow sëñ Tuubaa laa jëm naa ko jox li ma am lépp daal koy jox loolu la lépp li jikko yooyu daal la nu xam ci moom noonu nag danoo jàppe woon ni borom daaru rek noonu daan jàppe woon bu nu gisee woonu bu nu gisee gis nu bu nu gisut daal yebal si oto bi mu jël si xam na daal diggante ci borom daaru loo xam ne lii ñu bàyyi xamuñu ko ci man nag mu ne la wax dara ci borom daaru ndax sama baay nii la mel ak sama baay lii daara ji jiiraam yi sëñ Tuubaa di ko wax di nit ñi di ko dégg xel mu naqari rek lay nuru ba tax na li ma xam ci moom du ma jox dara waaye xam naa ne li ma dégg ci ñoom ñooñu nga xam ne ñooy moom doy na sëkk ndax dégg naa sëñ Abdou Khadir nu bokk toog mu wax ni waxtaan ba tudd borom daaru mu ne waaw borom Ceerno de moom xam na ci sëñ Tuubaa lu kenn xamut mën na ci sëñ Tuubaa lu kenn mënut ñeme na ci sëñ Tuubaa lu kenn ñemewut mel na ci sëñ Tuubaa it lu kenn melut waaw sëñ Abdou Khadir moo wax loolu waaw bu moo xëyee sëñ Mahamadan mi may jàngal ci koso lay àndal màggalee dem màggal ga bu nee kër sëñ Abdou Khadir la ni daal ba am fa ay fan waaye bis bu ni man danaa dem kër sëñ Abdou Khadir danaa dem kër sëñ moom dal kër sëñ Cheikh May ba am bis sa sëñ Abdou ni ko sa kër kenn nga fa Cheikh mu ne ko waaw Bassirou si moo fa nekk moom daar ma si Bassirou Anta Niang mu ne ko booy ñëwati moo la wooyee bu ba cegee na nga ko indaale kooku kat sañu noo jëfandiku mu ne sa kër noo ne fii di jëfandiku bi ma ko waxee sëñ Moustapha Abdou Khadir nettali ko am naa fukki fan ak juróom am nañ ko fa ci carrière ba man moom sëñ Abdou Khadir man Cheikh May nooy bokk sëñ Moustapha ni ma yow de am nga ci sëñ Abdou Khadir loo xam ne nun ñi di doomam sax amuñu ko ci kenn ku la ni daanaa bokk moom de amut man ni ko man de fukki fan ak juróom bokk naa ko moom añ
ak reer loolee nag fonk borom daaru li ci borom daaru nag bu fekkoon ne fekk ngeen ma samay waxtu danaa ko wan da ngeen ko xam bu baax a baax a baax waaye bind naa ci ab téere te boobu 1977 la ndax man daanaka nag bi nga xamee ne bi jàng naa ba man alxuraan dama dem kosu jàng bi ma jàngee ba yeggal ma dem ñàkk man ulumul asriya tis ma lool may dem Ndakaaru bi ma demee fekk ma taal mu xees ma pecc ma taal fan ñaa ngi tey waaw mu nekk building di wati kii am sama taalibe bu dee nag moom nii ma ne ko sëñ Matar ma ñu ni ma ku mën a jàng la ma ne ko sëñ Matar dama bëgg nga di ma jàngal dimbali ma mu ne waaw man kay mën na may ñëw di yendu si ci yow bu ma wàccee ñëw bu suwaay it waxtu ma wàccatee rek ñëw muy def noonu ba loolu moo waral ma dolli ko waat soo xam-xam bu baax a baax a baax a baax ngeen baal na nag ki gàtt gi ndax waroon naa gudd loolu waaye nag bi nga xam ne bi sëñ Sidi it ma yeggale sax ci sëñ Sidi ndax bi nga xam ne sëñ Sidi bàyyam indi ko koso moom it sama néeg la ko sëñ Mahamadoon indi mu dëkk ci lalu pekku bi ma nekk ci lalu sow bi lu mu jàng foofu la ko jànge ba ma xaritoo lool mu bëgg ma lool mu bëgg ko lool loolu xam naa moo waral lii bëggeel googee nag ba tey dara wàññi ko ci daa dolli ko rek na ngeen ma jégal nag ci ñàkk mën a wax gi ndax loolu rek la waaye bon mu gën fi yokk lool waaw salaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi ñaan génn dugg ci màggal gi génn ci jàmm te sëñ Sidi yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan ak yéen ñi nga xam ne yéenay bokk ci sëñ Touba yéenay suñu lépp bu ngeen nu gisee ak bu ngeen nu gisut bu ngeen nu xamee ak bu ngeen nu xamut da ngeen xam ne coofeel gi daal kenn ku leen ci jiitu amunoo belal googu mu dem ci lew borom daaru la woon sëñ Saliou sëñ Fallou Ndiaye xewar moo ko jox sëñ Fall ba moom it waayam borom daaru ko jox waaye sëñ Abdou moom daanaka loolu mën na ci bañ a wax ndax li mu wax ci rajo yi bari na li mu wax ci band yi bari na li mu wax ci làmmiñ yu boppam ku ni dégg mën nga ci am fi lu ma téeméeri kaset yoo xam ne boo ko dégloo dana loolu moom mooy gën a jàppandi ci yow mooy gën a jàppandi ci man waaw waaye li ma xam ci moom daal ku tabee ni moom ak ku doon na yaaram ni moom ak ku nuru sëñ Tuubaa ni moom daanaka man gone laa waaye dégguma daal ku ko jiitu ren ci lenn daal jiitu ko waaw am na bis ku koy wax naa ko sëñ bi da nga war noppalu waaye sa nandal ji metti na lool ci ay mbokkam mu ne ko man de du ma noppalu ndax koo xam ne kii jant baa nga ci takkusaani suuf di xoox di waaju so te nga bëgg balaa soo nga def fi dara doo noppalu wala boo noppaloo da nga ñàkk li ngay bëgg a def loolu xam nga ci la njàmbare doon xam-xam bi moom ku ne xam na ko moom alxuraan moom da ko daa tax man boo fa ma saane léeg-léeg mu ne ma bas waaw laay sàngam tudd laayoo tudd baat ni ma lu na ci ginnaaw ma ne ko man kenn Mbàkke man loolu xawma ko moom kay waxal sa wax rek waaye man mun ma xam waxi wàlli yoo xawma ko kalamu la wali yaay lestu xawma ko li ana ni ana waxuma yéen wàlli yi yéen doomi Sëñ Tuubaa nun ay taalibe rek lanu dun lenn lu taalibe nag asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu barakallahu fiik waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ bi sant nañ bu baax a baax ñu lay ñaanal suñu borom kattanal la bu baax te may la wér ba li nga yéenee liggéeyal borom daaru yéene ko liggéeyal sëriñ Touba lépp nga matale ko
barakati xaadim rasul. xam naa kon kàddu yooyu tàggatoo rek yoo xam ne da nga ko mën a mujjee ñu tëjee ko rek waaw. yàlla na yàlla defal sutura taawe nu siraatal mustaqim ni sunu waajur yi nekkoon ba jóge fi ndax lenn loo nekk loo xam ne lii du ngërëmal yàlla néew ci wala loo xam ne lu yàlla digle néew ci loola loo ko boo defee ne am na njëriñ it amul njëriñ daa tolloon nag àdduna moom dara du ci feeñ xanaa la waykatu arab ba waxoon rek loola mu waxoon ne sawfa tara isan jalan kubaaru afara sun taxtaka am himaaru bu nu yegg fan jëm ki war fas dana xam ki war mbaam dana xam ki daagu ci naaju dana xam. waaw mbokk yi kon dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko doon taatate fii ci Daarul Muxti ci kër sunu kilifa gii di Serigne Bassirou Mbacké moom borom daaru Serigne Bassirou Anta Niang nekkal fi borom Daarul Muxti ñu ñëwoon fii nag ngir waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad bi Serigne Sidi Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad yabal nu fi ngir commission culturelle bi nga xam ne sos na ko ngir wax ñu nañu Cheikh Abdoul Ahad géej la kon bëgg nañ nit ñi di ci jariñu waaye nag na ngeen di dem ci ñi ko xam ngeen fay taatan ay kàddu ngir nit ñi jariñu ci. moom mii nag doon jëmmi borom daaru doon doomi maam Thierno Ndoye Sëkk waaye nag dafa am jaxasoog boppam goo xam ne wax na ko léegi goo xam ne amoon na ko digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad ci mbokk gi ak xarit gi ak lépp moo tax kàddu yi nga xam ne wax nañu ko bëri na jariñ lool kon ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi suñu borom kàttanal la may la wér ba li nga yéene liggéeyal borom daaru lépp nga liggéey ko li nga yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp nga matale ko